léegi nag leer na nañ ni complot la complot bu ñu tëgg lu mat ñetti at ay nit ñu baree bari te complot bi yàlla xam na ne bu feeñee loxo dana dem gémmiñ ñu envoyé fa ay nit ñoo xam ne ay agent secret lañ ñu fexe ba jege sëñ Modou Lo bokk ci taalibeem ñi ko gën a jege ñooñu dajaloo woon di conférence de presse ku leen gis xam ne duñu ay taalibe ay gëstukati ñaawteef la ñu woon ban demee ba am ñaawteef ba ñu doon gëstu dañ ko wili pande dem nekk mission accomplir bañ demee ba seen bañ am lañ doon wut dañoo ñëw ci penc mi ne lañ doon wut am nañ ko nga xam ne waaye kan seqal complot bi moo ko mëttoon a seqal muy Tafa Jaxate moom nga xam ne dañ ko xam démb tey soog a ñëw ñu nag ñoom ñoo bokk dëkk bi waaye boo xoolee waxam ji yëpp da ngay xam ne wax iñaan dëgg la fi mu njëkkee mooy alal bi mu ni danaa wax ñi nga xam ne ñoo ko joxoon alal ñu ne alal Sëñ Tuubaa la ñoo signal ni Sëñ Tuubaa lañ ko joxoon nga xam ne moom alal ji dong moo ko ñor moom nañ fexe ba tàqale Sëñ Modou Lo ak li mu yore nga xam ne li Sëñ Modou Lo yore moom la tëg bët li ci desaan mooy mbooloo mi nañ fexe ba mu dakkal ab wooteem nga xam ne alal ji ak mbooloo mi képp la ko iñaanee bi ci desaan nag li ci gën a soof mooy mu koy sosal ñëw nit ki waxal nga ba amatoo ko loo ko waxal nga dem di ko sosal naan ko dafa daraan wax xalifa général sàngam ma nga sawaraak diw na wutib cërëb di tudd ay turi kilifa yoo xam ne sax man bu ma toogoon nit wax ci loolu ci ñoom dama koy jëflante ak ñoom bala maa ñëw ci penc bi te kenn du ko yëg sax nga jël di chargé dossier bi jàmbur maanaam ni état banditisme bi ñu nekk di def moom la ñuy def ñun dañuy jël dossier jàmbur di ko chargé moom nga xam ne amooloo ko taqal nga dem chargé dossier ba mu fees dell dem fay ay nit ñu jël ay vidéo yoo xam ne vidéo yi kuy génne awraal ñu dagg vidéo yi monté ko daal di koy collègue vidéo mun doon waxee appel vidéo waaye Sëñ Tuubaa dani lisaanuka la tadkur bihi awrati nnaasi fa kulluka awratin walinnaasi alsun sa làmmiñ yi bul ci tudd ayib bi kenn ndax yow sa lépp ayib la te nit ñi am nañu làmmiñ ayib gi nga tudd ayib bi Sëñ Modou Lo nag moo tax yow say ayib feeñ ndax Moustapha Diakhaté ñëpp xam nañ ni yow sa taaw xam nañ yow ni nga ko amee xam nañ ni amoo ko ci yoon te ñëpp dañ laa sutural mosoo koo dox ba dégg ko ci mbedd mi te loolu boo suturaaloon Sëñ Modou Lo mii sa loolu mën naa bañ a feeñ nit ñi mën nañ la ko nëbbal kon nañuy suturaalante ndax Sëñ Tuubaa day nee na ayib yi jaliyun fala yaxfa ala huqala lakin rabbi sattarul uyubi fala adalu taliba sitran xailan wajila astaghfirullah sattarul uyubi ala ahlil uyubi kon Sëñ Tuubaa nee na si sama ayib yaa ngi ni dang lu feeñ la nëbbut kenn waaye suñu borom moo dox diggante seen bët yi ak sama ayib yi mi nga xam suñu borom mi nga xam ni mooy sattarul uyub moo dox si diggante seen bët yi ak sama ayib yi kon képp kuy dox noonu la yàlla am ngay ayib yoo xam ni bu ko nit ñi gisoon wedd la waaye suñu borom mooy dox diggante bëti nit ñi ak ayib yi jàmbur yi yow nag boo demee ba luññitu ko ba xam ko ñëw di ko wilipaane faaw suñu borom daan la weer munoo ci dara te man ñi ma ci metti mooy ñu koy xas ñëpp dañ ko tanewut ñoom ñëpp am nañuy audio yoo xam ne bu gën di indi ay jàngat ak i labiré ci xew-xew bi nga xam ne am na la siema ci suñu biir ci yoonu murit amee ci mbokk mu ñuy wax Sëriñ Mouhamadou Lo Ngaabu mu ndaw man mii di wax nag ci njëlbeen ma xamal leen ne xawma ko mësuma dem këram mësuma faa sàkkoo dem mësuma jéem a xam kennam waaye nag maa ngi koy topp ci réseau bi di dégg ay waxam lii may wax nag maa ngi ñaan yow mi may teewlu nga teewlu ko ba mu jeex tàkk digloo ko xel te bañ koo digloo xol ndax yaakaar naa ne njariñ dana ci génn mbokk yi nañu yor jikkoy Sayyiduna Muhammad nañ jéema yor jikkoy maam Cheikh Ahmadul Khadim Mbacké adduna bi day wax dëgg yàlla lii ma gis xamatuma ko daa mel ne li ëpp ci jullit ñi safaanub seen mbokkum jullit lañuy xaar di ko bégge lool di ko kontaane lool ba di ci woote ay ndaje nañ xam ne seytaane démb na doole ji meloon tey la raw waaw xanaa dañoo fàtte Sayyiduna Yusuf bu sunu borom intervenir tul xel yu bari jaxasoo woon na ñi amul ndimbal ñëpp gëmoon nañ lañ doon wax wala xadd hammat bihi wa hamma biha lawla an raa burhaan rabbi boo fekkoonte ne du intervention bi ci sunu borom def xel du ko mën a jàpp xew-xew bii nag bi mu amee ma jot ci man yàgg na waaye bëgguma ci woon a teel a wax ku ko déglu daan ne waaw lu xew muy siiwee ci man dama demee ba siiw nag ba tas ba Sénégal gépp jot ci ma gis ci ay noon yoo xam ne yu ci jekkadi lañ ay jullit ñoo xam ne yu ci jekkadi ñu génn kenn ku ne def ko sa yëfi bopp man duma koy jàppale kenn koy defaf safaan ndax ku jàppale kuy defaf safaan yaa ngi
mooy yàlla waaye dama gëm ne jaam bi ko sunu borom bindee li tax mu ne ko deema mooy te subhanallah deema topp te bu ma mooy yàlla moo ñu gën a xam suñu bopp xam na ne daañ topp waaye mën nañoo mooy moo tax mu tere ñu mooy gi léegi bu ab jaam demee ba juum ba jadd nañ ko woo yedd ko wax ak moom bi lay nil xawlu yonent yàlla Muhammad li ko yàlla tànne yàllaa ko xam waaye liñ ci jort mooy maanaam ni ko yàlla def ba bépp doomu aadama bu muy waxal dana la jox sa cër ak koo mën a doon yonent bi dalay fekk ci fuñ la war a piniré war laa duma war laa rey mu ñëw maslaha ak yow ba nga tàbbi ci lislaam waaw lan moo tax ñu ne moom la ñu roy te yoruñ dara ci ay jikkoom lan moo tax yëf yi am ñu du kontaan ci lool ba ciy woote ay ndaje am ci mbëtte te billahi alladi la ilaha illa huwa képp koo xam ne daanaa la gis ngay wax naan topp leen yàlla bu leen mooy yàlla aw leen ci yoon boo xëyee xëy tàbbi ci lu mel nii du tax mukk ma jort ne ko bon dama jort ne seytaane ma daan dikkal ñu baax ña ma dikkal bi si sëg ay balxaama ku ne ñoo seytaane moom toujours mi ngi fi waaye sëñ Modou Lo de nii ñu ko seetaane def na lu ma metti lool te man mii di wax de mësuma xam kennam waaye ab jullit li ñu war a def yenn yi lan moo tax ñu bàyyi kook ay noonam xanaa amuti bokk xanaa amul ay bokk jullit bokk yu mbokkal Serigne Touba fi mu ne nii jëmmi état bi ñoo waroon a yor sécurité am ndax duñ xëy am fii buñ ko defee ab politicien wala nangam état bi ñooy jël sécurité kooka xam nga ne nii ñu ko def barki dem dikk këram di ko photo ak di ko caméra ci kalimaat yoo xam ne te li lay xamal man nag dégg naa mu wax loo xam ne sëñ jullit jafe na léegi ne billahi allazi la ilaha illa huwa musuma njaalo ak kenn musuma siq ku du sama soxna loola léegi kon danañ ñu wan ay vidéo boo xam ne waruñu la ak kanam wala vidéo boo xam ne war nañ la kanam goo xam ne daa am ko muy waxal waaye gisoo ci benn cër nga mën a jàpp la ñooñu wax weddi li mu waxal boppam ak lan moo tax ñu bëgg a cité sëñ Modou Lo nga bàyyi ndaw si ku ko gën a dëng daa am ci àdduna lan moo tax maanaam mu effacé ay waxam moom bàyyi wax sëñ Modou Lo nga bu sëñ bi nañ xoolaat yàlla te bàyyi li ñuy def képp kuy bëgg nag ci safaanu sa mbokkum jullit barke Xadimul Moustapha bis dana ñëw nga am bis boo xam ne da nga koy wéete lool da ngay am bis boo xam ne da nga koy wéete nañ bàyyi li ñuy def maanaam li ma gën a metti mooy day mel ne saa bu ab safaan dalee ci sëriñ saa ko koy gën a yéene nga gis baadoo lay jug teg loolu mooy lan am na ñoo xam ne naan kii daan nangu ay taalibe wala dafa nangam taalibe yi wax ci boppam ñoom nañ xoolaat seen bopp ñuy def ay réunion ko def yëpp dem ba am 40 ans am 50 ans ne fi ñukk sëb sëriñ dem xool kala neex nga jokkuwaat xëy lii am nga bëgg fee nekk di mbel-mbeli man de bu fekkoonte ne Modou Ablaye Mbacké sama sëriñ ma jógee fa dem ci keneen bu fi mën a nare di kat damay bañ ñoom ñii di wax ñëpp ku ne amoon nga sëriñ avant muy ñëw lan moo tax ñu ne fi ñukk seen sëriñ si dem ci moom tey li ñu am kenn ku ne gën a di ko diaboliser ko def yëf ay naa fekk la maanaam dafa am lu ci rax règlement de compte yi am ci biir nañ ko baax sëñ Modou Lo nga bu fekkente ne am na ñu ko mën a aar li wajhil baari ngir jëmmi yàlla nañ ko wër te aar ko lii dogal tooñ la goo xam ne yàlla sunu borom la ko tooñ amul kenn gis nga ndaw si ñuy wax nii ndaw si moom mook borom këram na xoolaat ndaw si wax ak moom lan moo tax mu mën a am ay vidéo ak ba ne da koy vidéo ay son ki vocal man son yi ma dégg su ma waxalee yàlla kàddoom la ma jox waaye taxul ma ne moom la kàddu gi ma jox nag kàddu sëñ Modou Lo la ma jox kiif baat ya it fu ko waaye takk ci ñaawaay weesu na ko waaye dama gëm ni sëñ bi ab jaam ci boppam mën naa tabbi ci lu ko kenn foogewut duñ ay malaaka duñ ay jinne duñ ay yonent sunu borom dañoo mooñ ci jëmm joo xam ne ni dañuy moy di topp bis bu yàlla xëyoon nag muri kiiraay yi dana bëri ñoo xam ne ni yaakaar naa daañ ne nekk kii kon waliyu la nañ bàyyi bu ab jullit juumee ñëpp yéene ko tey boo déggee ñu naan ay kii kenn waru koo jàppale kenn waru koo far ci li mu ne ndax koy woote mbooloo la ilaha illallah ay wajji la man damaa xamul nit ñi yan xol lañ yor sëñ bi nañ gëm yàlla nañ gëm ne jaamu yàlla muy xëy tabb ci safaan te dégg nga ko li mu wax waat na ci yàlla ne mës a siq ak kudd soxnaam ñu ñëw di ko caméra di ko wax ay baat yu ñàkk teggin
ma gis ci ñoo xam ne ay noon lañ moom gis naa ci ñoo xam ne ay noon lañ ndax waxi saytaan yi ñuy wax di fen naan ay nee na si El Hadj Bara ma nga ndàngam kooku ki koy wax tey jii moom kon daa mel ne bañ ko koy wax moom da koo gëmoon moom daa gëmoon loolu lan moo tax bàyyi ba am li am mu génn di ko wax ak bëgg leen a jaxaseeg nit ñi di tudd